أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا على دار الأرقام yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaara di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan yàlla na yàlla defal nu fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram sutura ak jaamu yàlla gu ñu nangu yàlla na yàlla defal tawfiq ak taysir ak najaa ñu ci ñaareelu bind ci sootul aaraaf ñu def benn mulaasaat ci diggante aadama ak awa ak nun xam nga day tereg yàlla bàyyi rek yàlla dafa digle yàlla dafa tere lu mu digle def ko moo di topp waaye lu mu tere bàyyi ga moo di topp waaye benn bàkkaar képp nit def ko ñu génne ko fu mel ni àjjana teqale ko ak jabaram téeméeri at yàlla ñu tumuranke di seetante muy fi ñu bàyyi woon kon nag nga la nun ñaata ci ay bakkaar lanu yendoo ko fanaan xanaa yaakaar yërmande yàlla ci loolu ñu waxoon rek ni bi leen yàlla yekkale tuub loolu mbaaxu yàlla la salam na anfusana toon nañu sunu bopp ci def li nga nu tere way lam taxfir la naa ndem jéggaloonu wataram naa téeram la nakkoon na wallahi daan nekk mi na xaasi nji way parti xaala bur yàlla nii abito wàcc leen baadukum leen ci yéen li baadin ci leen adun ngeen di ay noon ndax fii nga xam ne moom leen yàlla wàccee muy àdduna moo mel noonu dara na doyu fi tabarakallahu bëggante daraja yi ak alal yi ak giiroo li fi nekk moo waral noonoo bi yàlla ni bi mu wàccee aadama nag dani maa ngi leen di wàcce kër goo xam ni ñeenti tànk la taxawee lu ngeen fa jur danaa ko rey lu ngeen fa tabax dinaa ko màbb lu ngeen fa boole dinaa ko teqale lu ngeen fa beesal dana màggat loolu mooy ñeenti tànki àdduna moo tax woykat bi li doolil mawti wabnu lil xuraab fa kullukum yasiru ila saab jur leen pour dee waaye bu ñu ne liir baa ngi yàgg dañ néew baa ngi nii rek allah kulli alin waaw liir baa ngi nii nañu ko tudd faw rek dañ mas ni néew baa ngi nii nañu ko waajal loolu mooy àdduna kon ñu di ay noon wala kum ñeen na leen fil ard ci suuf si mustaxarun saxuwaay wa mataawun ak yóbbal ilaayin ba jamono seeni dikk yàlla na rafet yàlla na yàlla yërëm nu yàlla na yàlla nangul xaala buur yàlla ne fiyaa ci suuf ta yow na ngeen di dund wa fiyaa ci suuf ta mootu na ngeen di dee wa minhaa ci suuf taxrujuuna tuxrajuuna lañ leen di génne ëllëg suuf lañ nu bindee ci la ñuy dundee nun ci sunu bopp sax ay garab lanu ay gàncax yu dox lanu ana lu nuy lekk ñax la ñuy lekk wala jur ana yooyu ñax lu koy saxal ceeb lu koy saxal du suuf kon nag suuf la nun ñii muy dundalit kon ba tey suuf la xam nga benn matière nga bind ci mbindeef bind ci léppam léegi suñuy yére suñuy kër suñuy lekk suñu lépp lim nu bindee moom yàlla muy suuf ci lay génne wa minhaa tuxrajuun ci lañ leen génne yaa bani aadama yéen doomi aadama xanaa ansal naa wàcc na aleykum ci yéen libaasan ay yére yoo xam yu waari dina suturaal sawaatikum seeni awra warisan ak dongo ñu ni ñi nga xamee na dongo nekk njanaaw càngaay ci njanaaw waaw noonu la yére nekk suñu li nga xam ni mooy càngaay
am ñu ni yi nga xam ne dañu koy def ci biir yére yi di ko dooree mooy riisan bi loolu ci jublu waaye de lu doy waar la ndax bind ba nu yàlla bindoon ci aadama gis nga ba ñu lekkee ca garab ga la yàlla summi yére yooya dafa nekkoon yére leer won nañ ci aw desit wey yi nga xam moo nekk ci suñuy loxo ak wey yi nekk ci suñuy tànk loolu moo des te koddaay loola yaram bi ne dung gis nga mooy yàlla subhaanahu wa taala jamono boo xam ne nit ki def na tere rek moo gaaw ci toroxal nit génne ko ci teraanga wa libaasu taqwa yére ragal yàlla saalika loolu xayrun moo gën lu waay sañse boo ragalul yàlla raflewu nga waaye lu waay rafle boo ragalee yàlla woddu nga saalika xayrun moo gën saalika loolu min ayatillahi mi moo ko ci kéemaani yàlla yi laallahum ndax lee ñoom ye sàkkaroon nañu waaru yee bani aadama yéen doomi aadama laa yaftinannakum bu mu leen fitnaal seytaanu kama axraja bu ngeen moytuwul mu génne leen ci seeni teraanga kama axraja naka mu génne woon abawaykum seen way jur ya aadama ak awa mina jannat jële leen àjjana yan si mu summi anuma ci ñoom ñaar li baasawuma seen yére lii réewuma ngir mu won leen sawaatima seeni awra innahu naka moom iblis yareekum dina leen gis oomu wa xabiluhu ak giiram gi muy seytaane min aysu laa taraw noom fu ngeen leen dul gisee inaa noon jaal naa def nanu shayaatiina seytaane awliyaaha ñu nekk ay kilifa di way méngoo lilla si ne ñi nga xam ne laa yumina duñu gëm isa faaloon dem def nañu faayisatan ñaawteef xaaroo ñu ne fa jot naa fekkoon nanu aliyaa ci moom aba ana sunuy bàyyi wallahu bur yàlla amara naa digal nanu biyaa ci moom qul waxal inna allaha naka bur yàlla yaamuru digle bil fasaay ci ñaawteef attaquluuna ndax da ngeen di wax alallahi ci yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamul gis nga foofu yéefar yi ba ñu mosaa di wër kaaba gi góor ñi bëccëg la ñu wër def yaramu neen bu guddee jigéen ñi wër ñoom it def yaramu neen wala yooyu xalaati seytaane lañ ci jublu nag nee nañu yére yi ñu mooy woon yàlla subhaanahu wa taala duñ ci wër kaaba ga moo xel mu gàtt waaye ak màggal waaye lay mooy cër yi ak xol bi waaw war nañoo xam loolu waaw mu ne waaw xul waxa inna laa laa yamuru déglu bil fasaay ci ñaawteef loola mi ngi deñ ci jamono bi nga xam ne yonent yàlla Muhammad yàlla yónni na ko atum juróom-ñetteel ma la yónni Abubakar Siddiq mu nekk koo xam mooy jiite aj gi daal di àlluin def déclaration bi ni déwén yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg a aj si waaye kenn dootu wër kaaba gi def yaramu neen te la loolu jeexe attaqula ndax da ngeen di wax alallahi ci yàlla maa laa taalamuna lu ngeen xamoon wal waxar amara digle na rabbi sa borom bil xis ci maanu waaqimoo na ngeen taxawal wujuhakum seeni kanam inda kulli masjidin fu bépp jàkka waduuhu te ngeen woo ko jaamu leen ko muxlisiina ngeen di way sellal mbir mu way sellal loo ñeen ko diina kama badaakum naka ngeen tàmbalee woon tama doona ngeen di delloo nan yàlla binde woon kenn raflewu solo dal solo mbaxana solo tuway solo mbubu boo ëllëgee àlla yawmal xiyaam noonu la ñuy dekkee yàlla ne farixan ab kuréel xede yàlla gindi na ko waaw farixan ab kuréel ak war na alayhim ci ñoom dalaalatu sànkute ga innahum naka ñoo itax soo jàpp nañu sayaatina seytaane yi awliyaa def leen ay kilifa min doonillaahi wala si yàlla waaye xasiboon nañu jort ne anoom naka ñoom muuta doon nañu gindi ko lañu iblis noonu lay def dalay nax ba pare wala ni yaa ngi ci njub ya bani aadama yéen doomu aadama xusoo jël leen siinatakum nee na seen taar seen sañse inda kulli masjidin fa bépp jàkka wakuloo te ngeen lekk wasaboo te ngeen naan wala tusroo te bu leen yàq innoo naka moom laa yaxudu bëgg almusrifina way yàq ñi way jéggi ñi dayo way fër ñi yàlla bëgg ko lekk leen naan leen rek doomu aadama dañoo bëgg buy lekk mu def biiram ñetti xaaj
benn sulus bi mu lekk ko benn bi mu naan ko benn bi mu bàyyi di fi nokkee waaw lu ëpp ceer bi boo ko lekkee rek du la indil wër du la indil benn njariñ waa lekk dafay yem rek da ngay lekk ceer bi su ko defee dana rees ak jàmm la ci war a doon deret dana ko doon li nga xam ne moo ci war a doon carton dana ko doon ndax dana rees du am dese la cay doon sobe tuuti lay doon waa su ko defee nag wax jooju mu ne inda kulli masjid fa jàkka ju nekk nañ nu baal borom atelier yi nga xam ne fa tabarakallahu ay jullit lañu bu julli jotee dañu war a julli te ni yi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee nañ ko bàyyi xel bu ñuy dem di yendu ji ca barab ya nañu yóbbu seen tën yi nga xam mbubb yi nga xam ne dafa set bu julli jotee ñu julli ñu summi bii jullee bee rawatina nag boo xamee ni tëni ba sax ba ngaa dem jàkka waaye tëni ba nga liggéeyaale mu taq tabarkalla la ngay liggéeyee du ma tudd menn métier dugg ca jàkka ja koo bëgg a dendal du la bëgg a jege loola doy na waar te fu ñu la woowoon tey da ngay sañse xul waxal man arama kan moo arama sinatullahi nee na taaru yàlla la timixa araja génn ko li ibaadi yi ñeel jaamam ñi wa tayibaati ak yu teey min risque ci wërsëg xul waxal iya moom yére yi li la si na am na ñeel na gaa yi gëm fii laa yaat duniya ci dund àdduna xaalisatan cig jagleel kott nag yowmal xiyaamati bisu taxawaay ba waaw donte yéefar da ci am paar fii ci àdduna alaxira moom jullit rek moo fu moom teraanga ya ka saalika naka nu fasul daan teqale alaayaati kawte fi li xaw mi ñeel ñi xam ni ñu yaalamoon daañu xam xul waxal innama arama naka arama na rabbi sa borom alfawaay sa ñaawteef yëpp maa sa ara la feeñ mi naa ci moom wama batana ak la nëbbu wala isma ak bakkaar wal bax yi ak tooñ ak bew bi xeer àq ci lu du dëgg wantu si ko araamal na ngeen bokkaale billaay ci yàlla maa loo xam la ñu nasil wàccewul bii ci sultaanan aw lay wantaquloo araamal na it ngeen wax àlalaay ci yàlla maa la taalamoona lu ngeen xamul kon ba tey loolu mu ni maa sa ara mi naa wama batan am na ñoo xam ne bu ñu wettalikoo ni fang ragal nañu yàlla subhanahu wa taala waaye bu ñu nëbboo kenn gisu leen ñoo moom seen bopp lu leen neex def am na ñoo xam ne bu ñu nekkee seenu dëkk góor lañu jullit lañu ñu ngay sàmmante li yàlla digle waaye bu ñu soree nu leen neex mel am na ñoo xam ni daganal nañu lépp loo xam ni fa tabarakallahu yàlla daganal na ko waaye ci fàngaaral waaye bu ñu weetee rek wala ñu nëbbu def lu leen neex gis nga auberge yi mi ngi tas ak hôtel yi mi ngi tas àdduna bi wala kulli ummatin ñeel na bépp xeet ajaloon ab dig am gàpp bu ko yàlla jeexale fii saa jaaxandem dikk na ajalum seen dig ba laa yastaaxiroon du ñuy yeexe saatan waxtu wala yastaqdimoon du ñu ko sàkku avancé yàlla fu mu ne fala rek date boobu nee na bu egsee ne desu ko tardeel desu ko avancé noonu rek la yaa bandi aadama yi yéen doomi aadama yi imma njaboot aadama gi nekk ci suuf yàlla yi wax ak ñoom benn maanaam sart yaati yannakum dee leen dikkee rusulun ay ndaw minkum tukkee ci yéen ngeen jurante xamante déggante ay wax yàqu su na ñuy nettali jàngat aleykum ci yéen ayaat yi samay aaya mu wax leen ko mu leer nañ bu leen waaree nag fa ma ni taqaa képp ku ragal waaslaha mu yéenal falaa xafun deetu ragal aleyhim ci ñoom wala am déet ñoom yax sunna ñuy jàq boo dëg mel ne àlaxira doo tiit doo yàq li ci sa ginnaaw it doo ci am xel mu dala di lépp yàlla dina ci teg loxo yàlla nañ ko yàlla defal wala si na kaso ba gaa yi weddi bi ayatina sunu aaya wastakbaru ñu rëy lu an ha lànk ayi ulaayka yooyu gaa asaabu naar yu ñëw yaa safara ñoom fi ci safara xaalidoona way sax dàkk lañ wa man aslam amul kum gën a tooñ kan moo gën a tooñ mi man itara ci ki duural na àlalaay ci yàlla kasiban ay nar ci askanel ko bokkaale aw wala doom aw kasa wala mu weddi bi ayaati yi ci aayam udaay ko yooyu gaa yi naaluhum dañ leen am maanaam ne leen jot na si buum seenu cër ñu kitaab ci téere bi lu waay dëng lu waay bon lu waay mën a duural yàlla aka nar aka bokkaale
lii sa cër ci sa wërsëg ci àdduna moom ci xéewlu raxaan dina la ko jox moom yàlla de atay sa jaatuhum ba dikkee leen rusulna sunuy ndaw yatawaffawnahum ñu di leen faat ba booba rek xaalu ñu ni malaaka yi ni leen ay na maa kuntum ana lu ngeen nekkoon tax doona di ko woo di ko jaamu min doon yi lay wali si yàlla xaalu ñu ni dalloo réer nañu ana ci nun ñu ngeen joxoon cër yàlla anañu ndax mën nañ leen a fangal lii ngeen war a jëm wa shahidu ñu seede ala anfusihim seen bopp ñu seede àndoom naka ñoom kaaru nekk nañ kaafiriin doy weddi ñu seede ni daal koy weddi lañu ndax loolee gisuñu ko xaala buur yàlla ne udxuloo dugg leen fi umamin ci mboolee mi xeet yoo xam ne xat xalat wéy na min qablikum seeni jëkk mi ne jinni ci jinne yi ci biir safara wal insi ak nit ñi fi neeri ci safara wala ma daxalat buur yàlla ne fépp fu mu duggee umatun aw xeet laanat daal di koy rëbb ko uxtaha mbokkam waaw ñu jiitu rek ñu dem safara rek daal di rëbb këla réeraloon atay sa dara ko ba ñu dabante fii ci safara jameen mboole seen su ko defee xuloo ba nag ka réer ak ka mu réeral ka nangun ñu réeral ko xaalat uxreehum ñu mujj ñi leen toppoon daal di wax li uleehum ñeer seen ñu jëkk ña muy njiit ya rabbana sunu borom haulaay yàlla yëgal ne ñii adaloo naa ñoonu réeral ñoonu sànq fa aatihim na nga leen jox asaaban ak mbugal dex fan gu ñu ful mine neeri ci safara loolu nara def yow yàlla def leen ko ñaar xaala bur yàlla ne kulli ñeel ne képp ci yéen defun ak ful ndax ki nga xam dañ ko nax la ko neex ca lañ ko nax walakin waaye li fi nekk laa taalamuuna xamu leen ndax wala fi neen lépp lu dagg réer morom ma lay seeti waxaal wax na uleehum seen ñu jëkk ña li wax réew ñeel seen ñu mujjee njiit ya daal di wax ñeel ñi toppan ci ñoom fa maakaan nekkul woon làkkum ñeel leen àllinaa ci nun min fadlin ci ngëneel amul woon benn ngëneel boo xam ni amoon nañ ko ci seen kaw fa sooxo mus leen ala sa mbugal bi maa kuntum li ngeen nekkoon taksi bona di ko fàggu bur yàlla ne ina la si naka ñaxu kasa ba wedd nañu bi ayat naa suma aaya wastakbaro ñu réy réylu anha ñu weddi alquran réy réylu laatu fattaxu deful ubbi lahum ñe leen abwaabu samaay buntu asamaan jamono yoo xamee ni seen ruya malaakal mawtu rocc nañu ko bu ko jëlee ba pare da koy daal di jox ñoom ñu weddi yàlla seen ruu malaaka yi xam juróom-ñaari malaaka mbugal la nekk ci càmmoñ malakul mawti fii ruu gi dañu ci néew bi naaw ak moom jëm asamaan bu ñu naawee moom jëm asamaan benn buntu asamaan du ubbiku mu ànd ak xet gu bon fa tabaarakallaahu asamaan malaaka yëpp dañuy dar seen kanam ndax ruugu bon gi leen jege su ko defee foofa ñu daal di xool nag safaray juróom-ñaar ca suuf si jën ca suufu juróom-ñaar muy appartement yi fi nekk ñu dem def fa ruuga ba ñu suul ko nag mun ki rek nakir soo ko dikk nag ganale ko ngan gu doy waar yàlla nañ ci yàlla musal wala yadxuluna duñu dugg aljannata àjjana ata yàlla ja mbete mu duggee muy bët aljamalu giléem fi samil xiyaat ci bën bënu pusa am ñu ne aljamal mooy ak bar buum gi nga xam ne gu rëy gi nga xam ni moom la ñuy yeewee gaal xam nga kookot dugal ko ci bën bënu pusa jafe na wa kasaalika naka noonu naji si daanu fay almujrimina kàccoor yi aaya bi ci salafu saali mag ñu jëkk ña am na benn sëriñ bu ko mas a wax ni duñu dugg àjjana mbete di leen duggee ci bën bënu pusa am ci fekk ñuy waajal tàkkusaan am koo xam ne daal weddi na lool ci xolam ne loolu day ba ko weddi daal na yàlla sax day loolu maanaam nañu baal waxe bi mënu ko astaghfirullah ba mu ko defee nag fi mu jëlee satala bëgg a waaj rek yàlla daal koy miir loolu mi nga téye satala gi ñu di ko xool ba mu miiree yàlla soppi na ko fi ab jàng mu jàng fukki at ak juróom ñu mayee ko mu sëyi fa fukki at ak juróom di togg ak yàq ko wala ka root ba yàgg ñu ni ko waay yow la ñu xaar ci julli mu ni gan julli
ñu ne ko nit ñi jàpp nañ ba pare lal nañ ba sang yow la ñuy xaar mu ni man li ma fi def diggante bi doon naa fi jàng fukki at ak juróom sëy naa fi fukki at ak juróom waaye li ma ko teg mooy li sëriñ bi waxoon ni yéefar du dugg mukk des ko ubbi buntu asamaan dugg ajana fekk di leen duggul ci bën bënu puso loolu ma weddi woon di indi ko ci kàttan doomu aadama yi loolu la ma yàlla tegal loolu waliyaasu billah yàlla moom amul lenn luy mustahil ci moom lu mu mën a doon rek mën na ko moom yàlla law ñele min jahanama mihaadun laytaay wa min fawqihim seen kaw xawaase ay muuraay jahanama safara suuf gi mi ngi nekk loo xam ni përëm la miir yi di xànjar xatt bi di betteex nit ak jinne nekk ci biir bu tàkkee lépp safara lay doon wa kasaalika naka noonu nañ si daanu fay asaalimina way tooñ ñi wala sina amano gaa yi gëm na wa amilu saalihaat ñu jëf-jëf ji yiw laa nukallifu dunu gaal nafsan bakkan illaa wusahaa lu dul kartanam ulaayka yooga asaabul jannati ñooy waaja ñoom fiyaa ci àjjana xaalidoona way beel lañu way sax dàkk ku def li nga war rek li nga man rek wàcc yàlla xam ne kenn ku nekk li nga man wanasa naa nu summi bu duggee àjjana amin maa fi su doorim li nekk seen dënn min xillin ci coxor geeg bañante geeg gi nekkoon ci àdduna duñ tee dugg àjjana bu duggee àjjana yàlla di dindi lépp nag nu di bokk daje di daw min taxtima seen suuf alanaaru yolli defee waxaaloo ñu ni alhamdu kent yëpp lillahi ñeel ni yàlla si góor bi nga xam ne adena gindi nanu lihaasa jëme ci lii nga xam ne mooy pay li mu doon def wama ku naa nekk noonu li nax ta die ngir nuy gindi ko ba man koo def law laa ana deena doonte jubalunu woon allahu yàlla laxat jaat wallahi dikkoon na rusul rabbina sunu ndawi borom bi làq ci dëgg wanoo doo ñu woo leen an lil nuyin tamit tilkumul janna seen àjjana jooju wala suma doon na leen ko bi ma kuntum li ngeen nekkoon taamaloon na di ko jëf yàlla nanu ca yàlla boole gis nga àjjana ngoog fa tabarakallahu jëf rek moo ci yóbbu nit waaye àjjana joo xam ne daal nit bëgg na caa dem te du jëf dara loolu day ku ko xam yaa ko xam waaye alxuraan xamu ko sunna xamu ko yàlla daal di la xam asa bayaan li naas wa hudan wa bushran lil muttaqin sadaqallahu al-aziim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim